Rapide numéro 2 gi noonu doomu Yeumbeul la mi ngi noonu waajal tuus noonu ngay gis xale baa ngi noonu président des entraîneurs, président d'honneur Aïcha Souleymane Aïcha Karapit ndeysaan suñu ko day yoroon sama mag sama xarit Vita ñëwal taxaw Vita Aïcha boo Yeumbeul ñëw na ndeysaan boo Yeumbeul waaw Karapit ngi noonu jël ko waaw jël ko waaw jël ma baaraam ba ngay fecce jël Karapit Yeumbeul léegi noonu ay Boy Yeumbeul léegi noonu jël Boy Yeumbeul